waaw maa dellu si tey damay wax si Maimouna Ndour Faye. Naby Vision. kenn yéenewuleel la dala kenn si Sénégal yéenewule ko ndax sénégalais avant tout ay jullit lañ te jullit du yéene moromu jullitam lu ñaaw waaye olof Njaay daf si dolli ni yéene néeg la borom a say fanaan Maimouna li ñu yéene woon ñun sénégalais yi loolu la yàlla nanguwul te yàlla du ko mës a nangu. tey nag boo nekkee si jafe-jafe war nga xalaat sa démb ndax yàlla kenn du ko liggéeyal kermu di la fay naaj tey boo demee ba wéet si benn affaire war nga xam ni nekkoo woon nit kuy taxawu pour sénégalais yi da nga nekkoon ngir lu duusal sa poos da nga nekkoon ngir say privilège lu mu gën a yaatu gën a baax ak yow. Maimouna sosal nga nu lu ne pour état man ñu tëj Maimouna sosal nga nu lu ne pour état man ñu rey Maimouna sosal nga nu lu ne pour duñu agsi si pouvoir bi. loolu nag tey moom la yàlla di fay ngir sa jëf joo doon jëf pour lu toroxal sénégalais yi yàlla suñu borom wan la ni torox tànge mi ngi commencé si nit ki ko yéene nit yàlla nee na jëf jooju du weesu nit ndaxte jëf ju bon tàngse la rek boo ko dóoree si miir sa kaw lay dellu si yow nag jëf jooju nga ñu yéene woon moom la yàlla suñu borom fayee tey mais na nga wéet ak moom nga muñ te tuub dellu si yàlla suñu borom lépp loo ko mën a jéggalu ngir jëf ju ñaaw doo doon jëf wala wax ju ñaaw joo doon jëf ngir sa bopp nga jéggalu ko ngir suñ borom man la jéggal ngir ëllëg li nga war a dundaat si kanam mu bañ a am ay mettit mais boo ko def da nga dundal lu gën a difficile li nga dund man jàpp naa ni lii mooy li gën a oyof si yow li nga war a dund c'est parce que suñ borom nee na bakkan man rek maa yayoo rey ko te yow daanaka mën naa ni bokk nga si ñu doon rey bakkan yi c'est parce que da nga leen doon encouragé kon Maimouna jëf ju bon nit du ko encouragé nit da nga war a nit di def lu bon nga taxaw di ngat ko mu jaral la lu ne donte danga si ñàkk sa poos wala sa pos na la ko jaral te yàlla rek tax. salaam patriote yi may ñëw di waxaat ak ndaw si xaw ma ay bomb la takk xaw ma lu mu takk. Naby Vision. Maimouna Ndour Faye encore une fois yaakaar naa ni ab jullit nga ndax turu jullit nga ab jullit day moytoo tooñ ab jullit day bàyyi fen te fi mu toll ci manipulation bu méttee nga nekk maa ngi seetaan sànq nga def sa interview bopp naan commissaire bi xaw ma 70 plus la fi andi pour lan te wax ji danga ko bëgg a politiser te yow lii xam nga ni yoonu gouvernement bi nekku ci mbir mi ba muy xew Ousmane Sonko nga ca kaso ba lii ba muy xew Bassirou Diomaye Faye nga ca kaso ba léegi lan moo tax nga bëgg leen koo jiiñ parce que nag ñun ni ma ko waxee rek ay njàccaar lan ñi nga jàpp ni dañuy nelaw saa ko soble lan sàngoo parce que ndaw su xam waaye mi ngi lay laaj naan la léegi nag loo ci xalaat ma nga naan ko front yi bëri na ana front naan front yi bëri na am na ubbi bëri ki dem comme ça affaire bi ministre bi doon def tey lii te yow nga xam sa aqulaay taala xam nga li ñuy wax du dëgg mu naan biig duñ ko biig sax duñ ko siisir biig séerul li ñuy siisir moo raw biig boo fayul xaalis bi ba le 6 janvier da nga xam ndax daan la siisir biig wala duñ la ko siisir. Naby Vision. nit ku baax day bàyyi tooñ heure boo toogee da ngay gaar waale front yi bëri na kan moo la ko ubbiloo front yi yaakan front yaakan la nga yor boru jàmbur ñu doo ko fay yow noo sant fay àtte bor fay da nga bàyyi ni ngay def baaxul yaa ngi tooñ quoi yaa ngi tooñ ay góor te xam nga ñoom duñ génn di la tontu te yow leer na xam nga ne wax lu dëgg man moom wax dëgg yàlla bokk ma ci patriote di la wax naan li yéene ma la ko xam nga ñun yàllaa ñu gën a xam ñun suñu bopp yàllaa ñu ko gën a xam li ngay wax bu dee dëgg ci yow yàlla xam na bu dul dëgg ci yow yàlla xam na man moom wax dëgg yàlla yéene naa la ko lu ma fi nekk naan metti na dugg na fii ànduñu waaye yéene ma la ko man moom nekkuma ci yooyu la mu ñokk waxoon kombe rek yii nga nekk man nekkuma ci waaw ay yéene wu ma la ko dugg na fii génn fii man dama la koo yéene du soxor du dara mais danga maa def guddi goo xam dangaa waxoon loo xam ne guddi goo xam ne génn guddi rek moom moo ko gën a metti
mooy guddi gi Maham Diallo defee mandat de dépôt Ousmane Sonko à part bu guddi gi nga doon gi may waaj a nettali moomu gën a metti guddi mooy bi ñu bàyyi xale yi ci nekk ci kaso bi nga ne Ismaïla Madior Fall lu tax ngeen bàyyi assassin yi raykati nit guddi keroog nelawul mu leeral li nga xam ne du dëgg nga jël ay doomi jàmbur di leen ji ñu ay raykati nit jour ban discours des Pastef ca nga commencé ex Pastef. Naby Vision. sa émission àllarba la daan daw mais jour boobu chaque jour nga def émission chaque jour amul jëlal ku bëgg wax Pastef nga ne ko ex Pastef léegi nag ex parti mu tam ex président am nga bañ ex télé 7TV ex lay doon ci kanam tuuti man moom yéene naa la man moom nekk fi naan ay yéenuma la ko loolu yàllaa mu gën a xam lii dëgg loolu laa dul def waaw yàllaa mu gën a xam sama bopp nekk naan waaw dugg na fii génn fi yaa ngi exporté naan man du ma yéene sama morom jullit lu bon loolu du toxul bon jullit buy fen jullit buy manipulé kii jullit non pratiquant la parce que jullit du fen waaw man guddi keroog la li ma gën a métti bu passé jour ba Maham Diallo mandat de dépôt Sonko gisuma guddi moo gën a métti keroog ñu bàyyi doom ñi kenn ku lay génn wax li nga daj ci kaso bi ak li la jàpp nga taxaw naan Ismaïla Madior Fall reykat nit yi ngeen bàyyi na yooyu wax ju ñaaw ta nga ne yaay nga ta nga ne kilifa nga tey nga taxaw fi naan front yi mu ubbi bëri na ku la ko ubbiloo bët du yoon waaye xam na lu bopp àttan fayal xaalisu jàmbur bi lii ba mu koy leb boobu Sonko nga ca kaso ba Diomaye nga ca kaso ba wiiri ji yëpp xam na dañ ko bëgg a jiñ ñii mais ça ne passera pas du jàll na leer jërëjëf. gis nga Fadilou Keita gis nga bu leen ñu fondoo yéen da ngeen a bëgg a yabaate quoi da ngeen a bëgg a yabaate nit ñi ngeen a bëgg a fondoo. Naby Vision. yow yaa moom réew moo la yéene ñam bay xas ay ndaw yéen bi ñu leen xeexal kan moo fi génn daan na ndaw ñi bu leen ñu xeexal ndax yéen da ngeen a ñàkk jom da ngeen toog si bopp koñ ñi nit ñi di leen xeexal ba 83% dee si ah ñoo bi leen ngeen réew mi ngeen soxla ñu raayante ba teg ko seen loxo ngeen ensemble leen soxla ñu raayante ba teg ko seen loxo ngeen toog war a liggéey toog ci plateau yi di dàgg sant naan ay ñii pousse ñuy nangam mbedd moo dox boo tasee 20 personnes 15 ay emploi ay sénégalais lañ saalum yeeg bool yi nekk fi di liggéey guddeeg bëccëg ngeen ne fi yéen ku toog plateau bañ jàpp na yow réew mi la tax a ju nga toog pour xas ay sénégalais pour lan xoolal bu leen ñu fontoo bu ngeen amee seen ñàkk jom bañ a liggéey da ngeen koy wax nit ñi yéen opposant ngeen mérito Sonko nag moo ko def comme gis rek fal gis nga jël ci ndaw ñi doon xeex fal leen moo gën sax fal leen yéen parce que amoo leen benn jom ak benn fulla kenn du fi nëbbatu nit ñi dañuy jàkkaarloog yéen wax ak yéen ragaluñ kenn fii bu leen fontoo nit ñi pourquoi ñu fal leen ngeen war a liggéey ne fi di dàgg sante naan ay ndaw ñi nii ndaw ñu naa ndaw ñi ñoo leen ëpp jom junniy yoon yéen amoo leen benn jom wër ci plateau yi di dàgg sante xuloo ngeen fi nekk xoolal ñun faluñu ay jigéen ay góor lañ fal bu leen ñu fontoo. Naby Vision. ban ndaw moo fi kii ba ngeen jàkkaarloog ndaw yi di wax ay waxu dof yi ngeen wax kan moo ñu gën a nungoo liggéey ban réew ngay dem gis fa ban ku ñu gën a nungoo liggéey gis nga Fadilou Keita xoolal bu ñu wax loo ñàkk fayda bay bëgg a dee nekk fi ci plateau yi di toog di wër di wax xoolal na ngeen liñ leen fal na ngeen ko liggéey na ngeen liggéey réew mi lañ leen wax képp koo xam ne opposant nga mérito nga dem opposé wu ci bu leen ñu fonto ñun faluñu kenn pour muy ñàkk dem toog fii di xas ndaw ñi bu leen ñu fonto. ah dama ne climat bii la Macky Sall jaayoon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëndaat ko joxaat ko Sénégalais ci Ousmane Sonko mu sell mi juumuñu ci sa choix de wante nag climat bi yoonu célibataire nekku ci célibataire bu dugg ci climat bi buy wax ci climat bi réeroo am na de yoonu célibataire nekk ci climat bi waaw kañ lakum diine ku mooy place nag ku nekk yam place Naby Vision. ñokkali ci kaw